mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaaru yéenekaay yu bari xëyandoo tey élection présidentielle tuxal nañ ko ba fukki fan ak juróom ci weeru décembre gi ñu jëm assemblée nationale wone li ni mel yéenekaay bi ne war nañu askanu Sénégal njiitu réew Macky Sall ak nguuram diggoon askan wi loolee jëfeewuñ ko gendarmerie moom dafa mujjee dugg démb ca pencum ndaw réew ma génne fa opposition ba fa doon amal tendefalu ñaxtu ne loi ba du fa amee bokk na ci kujeg politique bi ne duñu seetaan li ni mel dañ ko clamé fu mbaxana doone benn Abdou Latif Coulibaly yekk lu mel ne xeme njiitu réew Macky Sall ak nguuram ne troisième mandat bi nu mu ko amee daanaka du ngéneel ci réew mi ndax bàyyi woon na ne dootul dagaan baatu askan wi ndekete am na fu mu ko jaaree ba mun a toogaat ci bopp réew mi yéen cabinet ci jamono ji Sénégal a ngi ci guddi gu bër setagul nañu coupé signal Walf TV nangu licence ba defa ruslu jëf ji nga xamante ne moom la maître Moussa Bocar Thiam jëf jëmee ko ci groupe Walfadjri doon lu metti lool maître Cheikh Niass mi xamle ne ci jamono ji taal nañu télé bi nga xamante moo doon tàkk askan wi doon ko safoo di Walfadjri nguur gi jël na dogal coupé ko nangu licence ba tëj nañu télé Walfadjri boo ko tëjee nag moo ni ne daanaka jëfal nga démocratie ci mim réew duñ ko bàyyee noonu daañu amal doxum ñaxtu tende falu ñaxtu maître Cheikh Niass moo ni waxee bokk na ci sax tëj gu ñu tëj télévision Walfadjri dina jul njeexital ci liggéeykat yi chômage technique lu ko dalee ëllëg ci àllarba ji yéen kaab yi di Le Soleil mu ngi ñu dégtal assemblée nationale jot nañoo wote loi gay daganal ñu dàq élection yi ba fukki fan ak juróom ci weeru décembre 2024 yéen kaab yi moo ñu ko yéggee yéen kaab yi di Turbine mu ngi ñuy dégtal assemblée nationale haute tension la woon démb njiitu réew Macky Sall jaay na doole gaa yi ba mujjee jàll ci googu de pencum ndaw réew mi yokk na mandam ci force noonu la ko yéen kaab yi xamle doon lu jaaxal lool Bougane Gueye Dany mi xamle ne lu ko dalee ñaari fan ci weeru avril njiitu réew Macky Sall mënatul doon président bu dagan ci boppu réewum Sénégal nañ ko fi jëlee yéen kaab yi di las ne député yi jël nañu dogal démb xamle ne datu élection yi jàpp nañ ko fukki fan ak juróom ci weeru décembre lay doon ci atum 2024 daxum élection yi de nag jur na coow ci géew politique bi opposition bi ñoom ànduñ ci yéen kaab yi di le mandat ne mandam jot naa yokkuwaat moom njiitu réew mi Macky Sall ndax randal nañu élection yi ba fukki fan ak juróom ci weeru décembre 2024 yéen kaab bi moo ñu ko yéggee démb assemblée nationale moo jël dogal gi ni mel Bougane Gueye Dany xam le ne njiitu réew Macky Sall bu yeboo mu fagaru ñaari fan ci weeru avril dootul mun a doon président bu Sénégal yéen kaab bi di Sud Quotidien ne dàqum élection yi le assemblée nationale daanaka jot na ko daganal bokk na ci fukki fan ak juróom ci weeru décembre lañ ko jàpp opposition bi ñoom xam le ne mbir yi dañ ko yóbbu fu mbaxana doone benn lu aju ci groupe Walfadjri ma ñu nangu signalam nangu itamit li nga xamante ne mooy licence am liberté d'expression salfaañi nañ ko ci jamono ji kii di maître Cheikh Niass PDG bu groupe Walfadjri ñaawlu doxalinu nguurug Macky Sall CAP ak waa Synpics ne duñu seetaan jëf gi ni mel yéen kaab yi di 24 heures dikkaat na ci ne CAP ci jamono ji pare nañu ngir soobu ci combat bi duñu seetaan mukk ñuy nasaxal liberté de la presse ak liberté d'expression ci mim réew di fi salfaañe démocratie ndax tëj télévision Walfadjri mooy daanaka nërmel nga démocratie Amnesty ak RADDHO ak itamit yeneen kuréel yi taxaw ngir xeex ak yelleefu doomi aadama ne daañu xeex ak nguuruk Macky Sall ba signal ak licence Walfadjri mu mun ko jotaat yéen kaab yi di l'info ne jot nañoo daanaka jàllale li nga xamante lañu bëggoon ci assemblée nationale jàll nañu ko doole dio gi dox ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak PDS doon lu sookee ñu daganal daxum élection yooyu le ba fukki fan ak juróom ci weeru décembre gi ñu jëm assemblée nationale jot na ko jëfee le quotidien moo ñu ko yeggee dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo